ma liiral leen li mu bind ci nasaraan ñu faram fàcce ko ci wolof nga xam ne day leer ci bopp ñëpp. Voilà. Sonko, depuis sa prison, s'adresse au peuple sénégalais, au vaillant et digne peuple sénégalais. Du fond de ma cellule, je continue à réclamer ma libération, car cette arrestation n'est en fait qu'une prise d'otage politique pour empêcher ma candidature à la présidentielle de février 2024 et pour freiner l'élan d'adhésion et de prise de conscience des Sénégalais, dont les symboliques sont les foules immenses que nous drainons partout et qui sont insupportables pour ce régime en chute libre. mu ne fii ñu ma téye ci biir kaso maa ngi yëkkati sama kàdduwaat di wax sàkku ñu libéré ma ndax jàpp gin ma jàpp du lenn lu dul otage politique dong la ngir xañ ma mën a bokk ci élection présidentielle yi fas yéene am ci weeru février ci atum 2024 ndax kenn ëmpalewul mbir ne sénégalais yi ànd nañ ak man ci gis-gis bu may doxal ci wàllu politique te nag sénégalais yi yeewu nañ bu baax a baax ginnaaw ba ñu yëkkatee kàddu wax leen ñaaw téef bi yar bu bon gi ñu yar ak pasare alalu réew mi moo tax fépp ma dem lim bu takku topp ma lool loolu nag tiital nguur gi fi nekk nga xam ne wóor na ko ne buñ demee élection ma bokk ci du ko mën a gagner. Cette prise d'otage est électoraliste pour imposer au peuple sénégalais un candidat de la continuité. mu ne lii ñu ma jàpp prise d'otage dong la ngir lan fexe ba ëllëg ak sibir ci élection yu ñu bëgg a organiser te bëgguñu ma bokk ci ñu imposer askanu Sénégal candidat boo xam ne day wëyal mbon yi nga xam ne man mi yàgg naa di ko yëkkati ci kàddu di ko gën au vaillant et digne peuple sénégalais mu ne yéen askanu Sénégal bu ñu xam seen njàmbarte ak sàmm ngorom. Du fond de ma cellule, je réclame la libération immédiate et sans condition de tous les prisonniers politiques afin qu'ils retrouvent leur famille car leur souffrance a assez duré. maa ngi yëkkatiwaat sama kàddu di sàkku ñu bàyyi ñi nga xam ne dañ leen jàpp ci biir kaso bi te teewul leen lu dul ay waxi caaxaan waxi politique ndax nag wax fa dëgg neex yàlla seen njaboot sonn nañ lool. Aujourd'hui, la jeunesse sénégalaise désespérée se tourne vers les méandres des océans et du désert et l'État sénégalais complice ne pose aucune action pour empêcher ces drames devenus le lot quotidien des familles. Visiblement, Macky Sall et son régime ne comptent rien faire pour stopper l'hémorragie puisque dans leur pensée machiavélique, ceci peut aider à vider le Sénégal d'une jeunesse qui peut faire basculer le vote dans les urnes. mu ne ndaw Sénégal jaaxle nañ torop ba sax li ñuy def daanaka mën nañ ko méngoo xaru ndax ñi ngi songu géej gi di songu désert bi lépp ngir bëgg a dem ci yeneeni réew ngir tekki loolu nag jural famille yu bari fii ci réew mi musiba bu baree bari mu ne sama gis-gis mu mel ni nguurug Macky Sall jéemu ci lu toll ci tarfatul ay ni ndax dafa jàpp ne lu ndaw ñi di gën a génn Sénégal moom loolu di gën ci lim bëgg ci projet am ndax ndaw ñi buñ votewul ci élection présidentielle yi ci lim bu takku moom la mu bëgg dana ko am mooy samp fi candidat de la continuité. Mes chers compatriotes, ce qui se joue cette semaine et particulièrement demain, ce n'est pas l'avenir d'Ousmane Sonko, c'est notre avenir. Notre volonté en tant que panafricain, en tant que Sénégalais, de se réapproprier notre pays. C'est notre destinée en tant que nation qui se joue, mais surtout notre souveraineté. mu ne yéen mbokki Sénégal suba li fas yéene xew moo di àtte bu Cour suprême di àtte lu ëllëgu Ousmane Sonko de mais ëllëgu réew mi la rawatina Afrique bi nga xam ne man sénégalais taxaw naa ne dafa war a delloo ci waat jël boppam moom indépendance am souveraineté am
noonu suba loolu moo fas yéene xew ci Cour suprême loolu la ñuy àtte. C'est pour cela que j'appelle tous les Sénégalais épris de justice à s'organiser sur toute l'étendue du territoire national pour exercer leur droit constitutionnel à la résistance et refuser les dictats d'une minorité. mu ne looloo waral may woo Sénégalais yëpp fépp foo mën a nekk ci réew mi te nga bëgg dëgg nga jóg taxaw ci réew mi yëpp ni la ko sartu réew mi maye nga taxaw jonn ne nag ñii nga xam ne ci lim bu néew la ñu ŋànk li nga xam ne moo di république bi di ko jëfandikoo ci seenu bànneexu bakkan day dàkk ndax réew mi du alalu du moomeelu kenn. Je lance un appel à cette jeunesse sénégalaise sacrifiée par Macky Sall et son régime, aux familles décimées par l'immigration irrégulière et la répression sans nom de la part de ce régime, à nos mamans éprouvées par la détention arbitraire de leurs enfants, à nos pères obligés de reprendre une activité parfois pénible pour subvenir aux besoins de leur progéniture parce que privés de tout soutien. mu ne maa ngi yëkkati sama kàddu di woo ndaw ñi nga xam ne Macky Sall daanaka ci nguuram daf leen sacrifier njaboot yi nga xam ne seen doom yi ñi ngi dee ci biir géej gi ak ci yoonu Nicaragua bi yëpp waxutuma laaj nag ñi nga xam ne ñi ngi leen bundu xatal di leen xonn ñoral ci ñu yaay yi nga xam ne sonn nañu lool ci seen doom yu ñu jàpp tëj leen ci biir kaso yi ba amatuñ benn yaakaar seen papa yi nga xam ne dañoo waroon a toog noppal tey jii ñu ñëw di korti ngir lu ñu dimbalee lu ñu jox seen famille ñu dundee te amuñu benn jàppandal daanaka maa ngi woo Sénégalais yooyu yëpp nga xam ne Sénégal moo leen ñor à notre fibre patriotique et aux valeurs fondamentales de refus à se préparer et se tenir debout ce 17 novembre pour préserver notre démocratie lenn rek laa leen di laaj mooy ngeen jóg taxaw temm ngir lan xeex pour démocratie bu Sénégal mën a law ni ko sunu maam yi daan defee bu nekkee rek dañoo toll ci xat-xat. Il ne s'agit pas de se lever pour ma personne, elle importe peu. Nous devons nous lever pour une justice équitable, libre et indépendante. mu ne sama jëmm ju xeebu bii taxul ngeen di jóg mais dañoo war a jóg ngir justice ci réew jóg ngir justice bu am liberté bu am indépendance pour le droit de vivre dans un pays sans crainte d'être arrêté, emprisonné sans justification pour nga mën a nekk ci réew moo xam ne di nga doxi say soxla te saa boo tëddee doo xalaat ñoo jàpp la tëj la ci biir kaso bi te am lenn loo xam ne mën nañ ko lay le droit de vivre sans être contraint à l'exil, à l'emprisonnement ou à la mort nga mën a dëkk si réew am fi aafiya ba doom tiitaange goo xam ne génn réew mi rek moo lay ñor wala doom tiitaange ñu tëj la kaso wala sax ñu dem ci ba góom la. Pour ma part je continuerai à résister par tous les moyens dont je dispose. mu ne maa ngi leen di yëgal nag man te ma nekk ci cellule bii nga xam ne moo di Cap Manuel damaa fas yéene xeex de li nga xam ne moom laa ko mënee mes chers compatriotes levons-nous et tenons-nous debout parce que le Sénégal en vaut la peine. mu ne nag di nga dégg coow li ñuy wax de waaye li ma leen di wax mooy yéen mbokki Sénégal jóg leen taxaw ndax Sénégal jar na ko loolu la Ousmane bind